kasancoon dinde Sëriñ Fallu Maam Daam say gëddu fende say booli laay taaj daayiroo ti ndinde Sëriñ Fallu ku mar na ñëw naan galas du yaa ñaxande faw danaa jooy Baay Abdu Karim Mbakke moo ma gonde sama cofeel ci moom galas ay door du ko dinde faw danaa jooy Sëriñ Fallu ma gonde sama cofeel ci moom galas ay door du ko dinde Sëriñ Fallu dayo waxee maam góor du ko dinde Sëriñ Fallu ñun waa Sénégal yow la ni bànneexoo galas te ndinde dayo waxee maam góor du ko dinde amul murid amul tiijaan amul xaadir amul laayeen amul canaba ñun waa Sénégal yow la ni bànneexoo Fallu galas te ndinde gay jamaa biir kenn du ko jënde jaaro përëm mbaa taxaaru finde Sëriñ Fallu moo njëkk a wooteel Sëriñ Fallu Baay Abdu Karim moo njëkk a wooteel sëriñ bu mag bi màggal gu mag gi di yoonu géej gi salaatu naafi Baay Abdu Fataa Falilu salaatu naafi galas te ndinde ku bëgg naan géej galas tey mu jumande Sëriñ Falilu di Ibra Faal moo ko ne woon Fallu baayu mbeen bu ma fàtte moo taxit galas baayu mbeen fàttewul loola Seex Ibra Faal moo ko ne woon Sëriñ Fallu bu ma fàtte moo taxit Sëriñ Fallilu fàttewul loolo Sëriñ Fallu yaatu de Seex Ibra Faal soorool bu mag ba Lamp Faal magam gi rëy na fiiri jaal doyloo nax ma dul Xaadim Sëriñ Fallu yaatu de Seex Ibra Faal soorool bu mag ba Lamp Faal magam gi rëy na fiiri jaal doyloo na Ahmadul Xaadim yow ku la réere te laa xamul yow ku la bañ soxoo mbugal lii wóor na Ahmadul Xaadim